sëñ Tuubaa moom layoon naan ñëpp yey leen ba noppi lu yonent bi lu yàlla ak yonent bi digle na ko bind na ko lu ñu tere bind na ko nee na digal naa képp ku aju ci man na nga xam lu sa ay farata te jëfe ko man sama bopp warlu naa danaa leen bindal lépp lu ngeen war a xam ci diine ji insha allah bind na ko itam kon ki nga xam ne jàngu ci dara nit ci luñ ko sant benn ngant li ñuy wax excuse mën na am excuse bi mën na doy mën na ñàkk a doy am na fu mu yem yàlla gannaaw dara lënt ko àtte jaam bi yomb na ko ki nga xam ne jàngul dara lu tasawuf yi ñu ci bari liñ gën a ittewoo sax moo di lu setal xol daañu am taalibe duñ ko jàngal sax ak lu dul farata yi moom mun la ñàkk boo déggee ñu naan jigéen jaamu yàlla topp ndigalul boroom këram ko ëpp doole boole wuñ ci farata yi julli juróom koor aj ca ka mu war asaka kenn mënu koo warlu kenn mënu koo gàddul kenn da nga ko war a def waaye nag naafila yéeg koor ngàtt ngoo ak yëf yu baax yooyu yëpp ki ko yàlla booleel li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ida sallatil mar'atu xamsaha saamat shahraha wa hafizat nafsaha futtihat laha abwaabul jannati tadxulu minha min ayyiha sha'at tadxulu min ayyiha sha'at yawmal qiyaama jigéen ji bu fekkee ne matal na julli juróomam waaru kooram joxe asakaam fekk na yi passé woon maanaam baati seede yeeg yooyu wax nañ ko ba noppi ak yi nga xam ne mooy farata yi mu wattu maanaam respecté borom këram topp ndigalam bu keroogee dañ koy ubbi bunt àjjana yëpp mu tànn bu ko ci neex dugg ci loolu góor ñi amuñu ko jigéen ñi ko am li nga xam ne nag bu farata yi wéyee farata yi moom ku ne war nga koo jàng moom yàlla wax na ko yonent wax na ko sëñ Tuubaa bind na ko ba tàyyi farata yi moom nekkul loo xam ne lii nit mën na koo bàyyi déedéet da nga koy def ba noppi waaye nag bu paree da ngay góorgóorlu ndax li mu wax nee na day xaw ma nag ci jamono ban tolluwaay ndax gis nga ulamaa yi gis nga dañuy jaar ay jaar-jaar ndax nit ki tëbul nekk fa mu nekk am na yoon yu mu jaar ba ma fay àgg yoon yi mu jaar dana am yu muy wax boo gisee am na yenn waxi ci Limaamul Xasaali yu bari am ulamaa yu koy dingat ñu fàtte ne Xasaali yu ay jaar-jaar la jaar njëkk toll woon na foo xam ne moo jiitu Descartes ci duut parce que duutu Descartes c'était méthodique maanaam moo ko def pour bëgg a wane ne dëgg am naa léegi lu wér bi mu naan je pense donc je suis booba dafa remettre en cause lépp lu am Ghazali dafa mettre kii table rase lépp loo xam ne xamoon nañ ko waaye nee na ba tey ñett yi moom mosuma ci am sikki sàkka nekku yàlla ak ne am na ñu mu yónni ak ëllëg am na yawmal xiyaam waaye lu dul loolu rek sikki sàkk woon na ci ndax nee na gis naa doomi yahud yi ñuy judd ci yahudiya wii ci doomi nasaraan yi judd ci nasaraaniya wii ca doomi jullit ñi judd ci lislaam wii ca ana ban pour moom a tegtal ne man mi judd ci lislaam nekk ci maa ngi ci dëgg te ñoom nekkuñu ci dëgg loolu ba mu koy wax dëgg la woon ci moom ndax dafa seetoon ne amul lenn lu def